jot nañu visiter école bi. École bi nag c'est une école d'excellence bilingue. lan mooy touche bilingue mooy horaire bi ñu am ci programme français bu Sénégal ñun dañ ko yokk dañ ko doubler ci anglais. ku nekk xam na ne état Sénégal jël na décision dugal anglais ci njàngale mi gën a suufee mais ñun fekkoon na ñun ñu prévoir ko dugal ko ci suñu projet. voilà donc excellence boobu ñuy wax nag dafa am lu koy lal moo tax ñu am ay services yu ñuy proposé parents yi ay services yu ñuy proposé parents yi. am nañu service de restauration xale yi fii la ñuy ndekkee fii la ñuy añee. def nañu ba toutes les conditions sont réunies pour que xale yi di man di dallu bu ñu añee ba pare avant ñu reprendre. am na service transport. am na bus yoo xam ne mooy wër di jël xale yi di leen indi. am na informatique également mooy bokk na ci yenn services yi. grosso modo daal loolu la ñuy offrir population yi di ko offrir Sénégal. boo ci jógee nag nga dugg nag ci salle de classe yi daanaka groupe scolaire la mu commencé ci préscolaire petite section moyenne section grande section bu ñu fa jógee dem CI dem CP CE1 CE2 et cetera boo jógee CM2 yaa ngi jëm 6e 5e puisque ñun dañuy doog a commencé te suñu école d'excellence la am na classe yoo xam ne amaguñu ko. di gërëm nag promoteur bi bu baax a baax parce que c'est pas facile mu am xalaat bu toll noonu fii ci localité bi mel ni Bambilor. école bi nag dañ ko créer l'hanno creato questa scuola. mu nekk ci 2 phases. Quindi per 2 fasi. peut-être tey première phase bi rek moom la ñu réaliser. Quindi per il momento hanno mais des na deuxième phase ba nga xam ne war nañ ko réaliser. Però ci si aspetta di fare il secondo parce que étude sport la. Quindi è l'educazione più sport. dem nañu ci éducation générale bi. Quindi abbiamo già visto. mu des ci côté sport. Quindi adesso manca quello sport. te xam naa ni d'ici peu de temps incha allah. dinañu réaliser côté sport bi. Quindi fra poco proviamo di allargare un po' il campo sportivo. parce que léegi école yu bëri étude sport. Quindi adesso moom ngay ormai def pour mën a atteindre sa objectif si li nga xam ne quindi loolu ormai ci stiamo andando quasi tutte le scuole vanno sia educazione e più sport. sport bi nag ñaari rek lañ si jël. Sport per il momento abbiamo solo preso due muy football attività. muy football ak basket. Quindi per il momento c'è solo il calcio e il basket. d'ailleurs prévoir nañu fi nga xam ne foofu la ñu war a def. football bi terrain bi. prévoir nañ ko yëpp ba pare ba defar maquette yi ba defar lépp ba envoyé ko suñuy partenaire pour liggéey si ak ñoom déjà. Per il momento hanno trovato un campo, un spazio con cui possono fare un stadio, un centro sportivo più allargato. parce que dañ bëgg possono migliorare un po' parce que suñu bëgg mooy xale bi à 3 ans bu duggee fii école. Vogliamo che una volta day def français day def anglais mais non seulement day def riesce a studiare sia le lingue inglese, francese. bi choix bi ñaar la ñii dañuy jël basket ñii jël football bi a studiare le sport. te loolu moom la ñuy prévoir pour def ko defe naa ne d'ici peu de temps dinañu commencer réaliser fi ñuy def terrain sport bi ak salle de gym bi ak natation bi. Fra poco cominceranno a installare la parte sportiva dove il ragazzo, il bambino. waxtaan nañ ci ak suñuy partenaires yi nga xamante ne studiare sia la accordé nañ ñu projet bi. Quindi normalement war nañ ko commencer peu de temps pour def réalisation bi. Ok, quindi ha già tutto messo in piedi, gli manca solo la realizzazione. am nañ ci si ay partenaires yi nga xamante ne waxtaan nañ ci ak ñoom. Sono i suoi collaboratori au niveau international pour liggéey ak ñoom. Chi sta lavorando con lui. nan la ñuy def ba nga xamante ne dinañu mën a réaliser projet bi si temps ba nga xamante ne temps. Come realizzare i progetti in un tempo lampo. Io non ho capito, qua hanno la scuola dell'infanzia, sì? Poi hanno diciamo le elementari, sì? E come superiori sì? hanno già qualcosa qua, no. Sono già operative? Superiori nel senso?
Sì, medie e poi c'è anche le superiori, cioè arrivi alla porta dell'università. Dell'università, qua. sì. Sì. Poi da lì, ma fii ab bac rek ngeen fi mën a am la wax. Quindi superiori basta. Oltre, quando hai superiori devono andare... Sì, sì, però qua c'è anche il corso per le superiori, nel Sì. senso vi Quindi accompagnano. fino commence primaire ba bac. Ok, sì. Quindi si può primaria fino ai superiori. Ok, e superiori cos'è? Un liceo? Qual è? Superiori è un liceo? Un liceo, quindi lycée am na fi kon. Fino per lycée. Sì. Sì. All'università? Sì, sì, dopo le superiori vai all'università. Sì. Ma la preparazione è un liceo, non è una scuola tecnica questa. No. Ok, quindi Quindi ti prepara perché tutto. qui preparazione si fa dopo quando sei all'università. Sì. E lì si comincia a farti la formazione. dafa bëggoon a xam rek ba xam boo amee maanaam fii mën nga fi jàng bi am bac après nag boo amee bac nag ok européen mën a dem fële pour dem waaw ok perché come dicevi tu qui si fanno fino la laurea e poi devono inviare diploma waaw ok Sindaco lui mooy monsieur le maire. Anch'io faccio i complimenti per il progetto. non ne vraiment mi ngi lay jaajëfal ci lii nga def nii. E secondo me è importante quello che hai detto di dare la possibilità ai ragazzi di fare anche esperienze all'estero. mu ni li ko ci gën a neex sax mooy le fait que ngay jox xale yi benn chance pour ñu mën a dem à extérieur pour gën a yokk seen formation. Possibilità di vedere il mondo, di conoscere altri paesi per tornare qui e di investire qua. mu ni le fait que ngay permettre xale yi ñuy mën a dem ci àdduna bi xooli yeneen expérience te it ñu mën a ñëwaat fii aussi investir ko fii. Lo dicevo ieri, ho fatto i complimenti al sindaco e al Marabout che è importante partire dall'istruzione, dall'educazione dei ragazzi. mu ni maanaam doon na ci waxtaan ak sindaco bi ak Thierno démb di leen xamal li importance éducation am ci nit surtout ci xale. Però ieri abbiamo visto anche associazioni di donne, di ragazze che lavorano i prodotti, trasformano i prodotti agricoli. ndax mu ni démb amoon nañ benn incontre ak maire bi ak Thierno ci jigéen ñi nga xam ne dañoo def association di liggéey ci transformation ak yeneen i activités yoo xam ne ni vraiment luy développement ab dëkk la. E associazioni di giovani artigiani, tutti del territorio, che insieme cercano di migliorare le loro condizioni lavorative. mu ni démb xam nga danoo daje woon ak artisan yi nga xam ne ñoo nekk ci territoire bi ñu doon waxtaan ak ñoom ñuy expliquer seen i jafe-jafe waaye di wax aussi seen i optimisme bi nga xam ne moom lañ am ci fexe ba améliorer condition wu ñoom seenub liggéey. È fondamentale aumentare le competenze, quindi dare delle specializzazioni come l'informatica. mu ni li gën a am solo mooy nga yokk li nga xam ne maanaam mooy seenub xam-xam maanaam mooy seen base yi nga xam ne ëllëg mën na leen a jàmm du yem rek ci wàllu informatique maanaam ci yeneen i corps de métier yeeg yooyu quoi. E soprattutto le lingue. mu ni surtout ci langue yi boole ci italien. Ho avuto la fortuna di fare un viaggio in Tanzania l'anno scorso. mu ni moom demoon na Tanzanie daaw ni ni daaw. E gran parte dei ragazzi conoscevano l'italiano. mu ni presque moom fi mu dem yëpp déjà te foofu dëkku anglais la mais dégg nañ italien. Perché vedono nell'Italia un modello, un qualcosa di positivo da cui apprendere. Parce que comme ñun Sénégal rek danoo gis ni Italie modèle la de développement boo tax ñoom ñu déjà xam ni Italie comme boo xoolee ak pays africain yëpp dafa xaw a nuroog ñoom ci ni ñuy développé mooy danoo immigré ji woon ñëwaat investir ci seenum réew. La nostra visita qui è per conoscere il vostro stile di vita. mu ni ñëw fii pour comprendre la pour xam la pour sàkku si xam-xam aussi. Conoscere le opportunità. xam yan moo fi opportunité fi am. E probabilmente anche fare degli investimenti. E magari dare una mano proprio sul tema dell'educazione e dell'istruzione. ok maanaam surtout ëllëg buñ dee investir aussi ñu xam ne aussi éducation dafa bokk ci li nga xam ne moom la war a investir. Cercate di valorizzare il vostro patrimonio. maanaam fexe bay. dooleel turismo, ambiente, sunu am mooy environnement bi. turismo, ambiente, ecologia soprattutto. Tourisme ak li ñuy wax écologie mooy fexe ba environnement bi sell. È fondamentale. Questi sono temi fondamentali che danno qualità della vita a tutti gli abitanti. mu ni loolu mooy lii tax ak nit mën a dund waxuma la ki mais ak nit ñëpp quoi mën nañu dund ci conditions yu mel noonu yu baax. Quindi pressiamo i sindaci a fare che tutto ciò possa avvenire. ok mu ni li muy wax mooy dafa bëgg ñu profité ci présence su ñaari maire yi ndax comme ñoo ngi def jumelage mais aussi jumelage bi dafa war a feeñ aussi ci ñu mel ni yow nga xam ne yéen a ngi ubbi fi seen i école nga xam ne ëllëg
waaw nga xam ni ëllëg sa école bi tey dina mën a ñëw école maire bi ak xale yooyu ya fa nekk tamit ñoom it ñu ñëw fii ñee xam ñi nekk fee mën a xam li ne fii waaye ñi nekk fii it mën a xam li nekk fële ndax Erasmus bi nga xam ne moom ndax may ma tuuti Erasmus bi nga xam ne moom la Europe di def Europe lii da koy def biir Europe da ngay gis école yi Italie di dem di jàngi Espagne bi di ñëw di jàngi ndax li ñu bëgg mooy xale yi leen ñuy préparé xamal leen ni yéen a bokk Europe bu dul comme ni Afrique ñi ñuy def nii daan man Sénégal rek laay nekk naan Guinée bi naa loolu moo ñu gën a tàdd tubaab li ñuy njëkk a def mooy xale yi bu ñu nekkee ci niveau mën a déplacé wu dañ leen di yóbbu par exemple fu mel ni Espagne ñu jàngi foofu daal di jël espagnol indi leen Italie baa du jël kii yóbbu leen France mooy loolu mooy Erasmus mooy système la boo xam ne nii waaw dina permettre xale yi di def le tour di xamante bañ a nekk ñoo xam dañuy tëju ci benn roq rek nga xam ne bu ñu génnee rek dañuy mel ni ñu tëju baa boog duñu comprendre li àdduna bi tudde moom lay wax ni maanaam nañ ci insister ba nga xam ne bu ndemee ba ngay def jumelage bi loolu aussi mu mën a nekk loo xam ne du doon Erasmus comme ni ko tubaab yi defee mais beneen Erasmus boo xam ne permettre ñaari xale yi di mën a xamante. daf may xaw a jafe sax ma wax ci école bi. quindi è per lui un po' difficile parlare perché è uno dei iniziatori. ndax pour ma wax ci. nan nañ ko interpréter nu ne. ndax promoteur bi. parce que non vorrei fare troppe domande perché. am na lu dox suñu diggante muy familialité bi. parce que fra lui e il promotore hanno dei legami molto. nit ñi bëggul lu jëm ci kanam nag mën nañ ko interpréter négativement. quindi è un modo di dire che lui parla quello che pensa senza mais bu ñu amee ndaw nessuno. bu ñu amee ndaw mu am benn vision bi. ci biir commune bi. ñun en tant que maire xooluñu lu ñu bokk ak moom xooluñu lu ñu séq ak moom xooluñu sa personne mais li mu def te mu nar a nekk njariñu commune Bambilor moo ñu ci intéressé. quindi ha detto che avere un ragazzo come lui che ha investito tutto questo sul suo territorio è una cosa che li fa onore. ndax. quindi non guarda le partite si è con lui o si è contro lui. jumelage bi ñu bëgg a signé mardi. entre la ville de Velderino ak la commune de Bambilor. si. éducation daf ci bokk te gis nañ ne au Sénégal la langue italienne ñi ko fiy parler ñu néew la. quindi lui come diceva che martedì devono firmare per il gemelaggio però deve mettere il primo posto soprattutto l'educazione come li sta facendo. xam nga maire ñëw am interprète ñu fexe ba mën a am ñaari professeur yu jóge Italie ñëw ñaari communes yi mën leen a gérer financièrement ñu mën a jàngal suñu njaboot ndax ñi fi ne suñuy sët lañu suñuy doom lañu. pour que ëllëg ñu xam ne am na ci biir école bi ñoo xam ne ñu ngi jàngale italien pour que ëllëg suñu doom yi lii nu arrivé nii bañ ñu arrivé. Esattamente, quindi vuole che un giorno o magari quando ci sono le possibilità di poter avere dei professori in lingua italiana che permettono di insegnare i loro ragazzi, i loro giovani, che un giorno con cui magari andranno. mu ne yow. waaw mën nga nekk loolu fii. waaw loolu la wax. effectivement je suis d'accord avec vous. voilà il a. ok ha detto che già posto così. sunu ñëw tey fii dafa bokk ci objectif yi tax ñuy def jumelage. quindi la sua presenza qui è uno che vuol dire che è uno dei suoi obiettivi per poter ni ko ñëpp waxee muy éducation. educazione. santé. sanità. sport. e sportivo. ñett yooyu. sì moo fës ci centre bi. quindi queste tre attività sono una base di questa scuola. fierté bi ñu am nag. quindi questa mooy doomu Bambilor moo moom bijou bi. questo onore che abbiamo che ce l'abbiamo sul territorio di Bambilor. moo am inspiration bi. quindi kan moo am ispiration. inspiration moom. moo am inspiration bi. lui che ha investito su questo territorio. am xalaat bi. ha ispirato. am investissement bi. anche i mezzi. ba pare am melokaan bi. e poi si vede nella soo ko gisee da nga xam ne c'est un sportif. si vede che è un sportivo. li monsieur le maire wax. quindi quello che ha detto di nga bokk ak nit ndey ak baay. quindi potete. mu def projet boo xam ne. da nga si fier mais du tere bokk ndey ak baay du tere nga wax ko. quindi anche se tu non è tuo nemico però ha fatto una cosa importante. moom mi fierté la si ñun. lui è un punto di riferimento per tutti noi. te fierté bi feeñ na nii parce que ñoom ñii ñëw nii xam nañu lii Bijou liggéey la. quindi avete visto che lui ha messo in piedi questa bella turu école bi rek. école de l'excellence rek. génn na. quindi il nome della scuola che dice eccellenza vuol dire che. li ñu wax nag ci sport bi. avant phase 2 boobu di ñëw.
dinañu sélectionné bépp xale boo xam ne am na talent football. ñu def un échange boo xam ne dinañ leen mën a fexe ba ñu dem Bergame liggéey ji. Quindi loro si metteranno a disposizione a vedere se abbiamo trovato un ragazzo all'altezza che può un giorno può servire l'Atalanta e metteranno in contatto con Tucci. bi ma gisee monsieur le maire affaire école bi affaire football bi lañ ma jëkk a wax. Quando ha parlato con il sindaco ci avete parlato delle sport. wax naa ko démb mooy échange boobu équipe Bambilor dem équipe foofu dem football foofu. loolu lu rëy lay doon. Quindi non sono tutti conti che parlavamo di cambio di scuola e sportivi. jumelage bi uuf na lépp bàyyil benn secteur. Quindi il jumelage copre quasi tutto. parce que seexandoo la. Quindi c'è lo sport, c'è l'educazione, c'è la formazione, c'è il turismo, c'è la cultura. échange population échange lépp la. c'è il cambio anche fra la popolazione, fra la gente. kon nag ñu ngi sant bu baax. école yi te ma fekk fi nag directeur yi nga xam ne tey si sama njaboot lañ bokk. Quindi anche ringraziare il direttore che fa parte di lui. xam seen xarañ xam seen taxawaay fi ñu commencé jaar ba egg si fii. Quindi lo conosce benissimo perché si sono messi insieme da. sama xel daloon na waaye gën na dal encore bi ma leen fi fekkee ñoom. Quindi oggi è veramente soddisfatto del suo lavoro. Le projet, monter son projet et le mettre sur le terrain de son frère. À partir de là, c'est un tour de filet. J'ai fait du moringa là. Là, ça. Damay yokk. Mansour ñu ngi si yoon bi ñëw dañuy pare fii rek ñëw ba fii la ñuy jaar pour ñëw. Ils appellent ça le nevedaay en anglais, nevedaay. Bismillah. Mi sta trasformando su questa. Par exemple, demande à Rimini l'année dernière. Quindi è venuta a Rimini? Oui. Fiera, no? Una fiera è venuta lì a presentare i produit là, è andata alla fiera di Rimini per presentare i prodotti che sta facendo. Parce que Ecomondo, Manga de Mondo, Ecomondo. Rimini, la forme de Rimini. C'était Max Food. Et par exemple, sous les vignettes, ils sont très intéressés par ça parce qu'ils refont des pâtes. Ha detto che la farina che sta facendo lui è stato molto richiesto quando è andato alla fiera di Rimini. Quindi ha lì una opportunità per fare farina. Là, vous avez toute la partie bureau. Ok, qui è la parte ufficio. Già è una donna le che... maire, ça fait longtemps qu'il n'est pas venu. On a installé de nouvelles machines, hein, monsieur le maire. Hanno comprato altre 9 macchine. Già Mingara. Lors de ma dernière visite, il n'y avait pas ça. Quindi Kanti Mon Jaël, tu ne l'as pas reconnu, oui. Donc on est là depuis l'année dernière, 2024. Sono qui da 2 anni più o meno. Et on a encore d'autres investissements à faire. Quindi hanno altri investimenti da fare. Donc je vais vous montrer un peu comment ça se passe. Quindi andiamo a vedere quello che ci vuole far vedere. On va aller au bout de la chaîne. On va passer par là. On a quelques problèmes énergétiques ces temps-ci. Abbiamo qualche problema, difficoltà energetico.
Donc, on est en train de prévoir à l'entrée, par là où vous êtes rentré, Sì. on va mettre 600 panneaux solaires. Quindi stanno usando soprattutto i Ça pannelli doit- solari Les travaux vont per commencer. essere très autonomi bientôt. sul piano Oui. energetico. Et là, on va faire une serre. Je sais pas comment on dit une serre. Serre mooy lan. Oui, serre de séchage. Quindi qua per mettere a nudo, per poterli mettere a secco i prodotti che devono trasformare. Lii mooy dugub. Oui. Permette di fare couscous Gluten free. Amul gluten, yaa. senza glutine. Voilà. Questa con qui. waaw. machine bi daf koy wal mais bii dañ koy arrêté parce que bii mooy fonctionné. waaw boobu waaw. sunguf. E li fa diventare la farina. léegi farina bi bu génnee fii day dugg ci machine bële. Sì. Quindi esce dalla macchina là, quindi entra, fa tutto il circuito e arriva là. Ma lì è stock la pour lan? Lì è stock la. waaw lii stock matière première. Quindi questo qua. am na yoo xam ne dañuy utiliser ceeb ci yenn produits. Ah. Et puis Léegi j'ai yow- un dernier lot de machines qui doit venir, et des ensacheuses. Quindi sta aspettando altri macchinari per poter aumentare ancora la produzione. Aumentare. Ok, questa. Ma c'è la materia prima? waaw mu ne li muy laaj yii foo koy jëlee. produit yi matière première yi. producteurs yi nekk si biir dëkk bi Quindi ci sono i produttori che sono portano qua, li compri a dei prezzi yoo di nga ko jënd prix yoo xam ne ni di nga ci mën a génn ou bien prix bi ñu la koy jaay dafa cher. waaw non xam nga comme par exemple mercato day am concurrence. xam nga yooyu yëpp day am peut-être mën nañ la. non damay liggéey directement ak producteurs ak yi. ñoom. Il y a à peu près, on a une base de données de 4000 producteurs. Ok. C'est bien Sénégal. Quindi ha questi 4.000 produttori su tutto il territorio nazionale che li fanno. Ñu bari dañ leen di former sur les règles d'hygiène naka lañ bëggee. Quindi sono tutti preparati, formati per come fare questi prodotti. Il suo marchio è già venduto anche in Europa? mu ni ndax sa marque di nga ko jaay Europe. waaw Infatti io ho già visto. mu ni dafa mel ni moom mos na ko dégg quoi. Mais voilà. nekk 80% Europe lay dem. Tutto quello che sta facendo la produzione va in Europa. L'80%. Stiamo spiegando ieri. lii bu ma ko doon déclaré machine bi du ma fi jóge. I Paesi Bassi questo qua. Italian here. Miglio. Quindi yow kon extérieur ngay liggéeyal quoi. 80%. maa ngi jaay Sénégal bu wax loolu. 80% kay boo koy jaay daanaka fii Sénégal dañ lay séen rek. mais baax na, maa c'est bien, ngi c'est jaay bien, c'est bien. dans tout ce qui est Auchan, Total, Ok, Carrefour, tous ok. les supermarchés. Supermarché yi nekk fii quoi. Elton. Ok, bene. Sta lavorando con i supermercati che sono qui, li sta facendo la distribuzione, però il 80% della sua produzione li manda all'estero, però il 20% sono in convenzione con i vari supermercati che sono qui e fanno Nekk ce produit-là, ça ressemble beaucoup au quinoa. quinoa. Questo è chagri, no? Ouais. Voilà. J'ai travaillé sur ce projet-là avec l'USAID. Quindi ha lavorato con le ONG come USAID che li aiutano a
mettere a qualche collaborazione, ok. Et par exemple, là, j'aimerais faire des pastas avec le sunguf. Donc, j'aurais Adesso besoin de l'expertise adesso italienne. sta provando con la farina che sta facendo delle pasta locali. Adesso per quello vuole l'expertise, l'esperienza dell'Italia che è il numero uno delle pasta. Pasta, ok. Vraiment c'est bien. Perché le abbiamo chiesto quali sono le difficoltà che incontri perché è un po' isolato nella sua zona. Sembra che sei yow rek yaa fi ne. Oui, c'était plus des problèmes. waaw parce que ñoom xam nga dañoo xaw a sceptique peut-être moo tax sax waa ji ñëw fi indi ñu fi pour ñu gën a kii xam ni yow commencé nga donc c'est possible. ñoom nag xam nga kii investisseur la mais ñoom seen problème mooy dañoo bëgg fuy jege port aéroport am tali yu baax am électricité am ndox ndax yooyu yëpp yow disponible na ci sa liggéey. waaw. On a vraiment des problèmes aujourd'hui, comme j'ai dit tantôt, d'énergie. Donc c'est un peu partout. Quindi lui il suo principale ostacolo è l'energia. Oui. Donc on est dans un pays ensoleillé. Quindi abbiamo un paese che c'è il sole quasi tutto il giorno. Voilà. Quindi Donc, provano. la solution va vraiment passer vers ces énergies vertes là. Quindi provano a fare con il pannello solare avere l'energia autonoma. Pour le reste, on n'a pas de soucis Quindi particuliers. per il resto tutto sotto controllo perché La mairie a facilité aussi. quindi il comune gli ha facilitato On a un maire tante assez delle cose. disponible. È sempre disponibile. Oui. mu ni lii nga teg ni ñaata temps nga ko liggéey maanaam noo def ba ci ban temps nga ko xalaatee teg ko ba commencé produire comme tey. waaw fii quoi mu ni maanaam bi ngay tàmbali ban idée ak kañ la dikk ak lépp daal. On a commencé en 2017. Quindi hanno cominciato nel 2017. Donc on était à Dakar. Essendo non qui ma a Dakar, dalla capitale. Jusqu'à l'année dernière. Fino all'anno scorso. Et donc on a commencé petit. On a cominciato come tutti da piccolo. Oui. On a acheté, vous avez vu les machines derrière, quelques petites machines. Abbiamo comprato vari macchinari. Et on essaie de grandir comme on peut. E proviamo di aggrandire l'azienda con i mezzi che abbiamo. Et voir les solutions de financement qu'on peut avoir. Quindi vedere quale possiamo avere come finanziamento per allargare ancora di più questa azienda. On n'a pas forcément travaillé avec les banques. Quindi da ngeen di liggéey ak banque yi quindi lei non lavora neanche con le banche tutto finanziato da tout l'investissement a été fait sous fonds propres quindi tutto questo investimento è su fondo proprio et avec des bailleurs étrangers quindi altre organizzazioni ONG esterne che gli hanno dato la mano. Voilà. Donc c'est souvent enfin je sais pas quelle autre question il a par rapport à ça. Donc on l'a fait de manière progressive. Quindi li hanno fatto passo dopo passo. Et on a encore quelques investissements à faire. Ok, c'è ancora tanto come investimento da fare, sempre. Là, on essaie vraiment de régler le problème du mil. Quindi questo momento, il problema mil, un problema. Non, enfin, je veux dire, l'investissement qu'on a fait, c'est vraiment pour répondre à la demande sur le mil. Ok, lui ha detto come materie gregge gli manca veramente il milo, quello che è in mano, perché ha una forte domanda. Mais on a d'autres projets sur le moringa, sur le bissap. Però ne ha altri prodotti da sviluppare come moringa, come altri. Però avec des hangars tout fuori. autour. Ok, quindi provare di fare altri capannoni intorno, coltivazione, oppure poi même d'autres bâtiments. D'autres bâtiments, quindi fare altri stabilimenti qui per poter fare altri articoli ancora, quindi più ottimistico. Oui, No, ha detto che sì,